Lami SL. Waaw merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen nga ko gis Life télé bi xew ci jamono saf sap wa jëne fi daw ci tax neena bu ndox touro ak bak rek mo ci dess ñi ne dañuy roti wat ñi ne akha kay ndax jarna roti wat waaw mo bëggoon rek denkat nit ñi ñu dello wat seen sago xamne aduna amul ben solo lo fi gis day jeex luy lek asgor ah ñun ñep bu ñu seené dañoo wara ngang lolu lay baye ci société bi té ñu délo ci xali xamna yalla mo ñu fi tek té yalla mo ñu fi jëlé té bu ñu yalla di jëlit na jël jël bu rafet waaw lolu la amon ci limay wax di jalé yaayam di wax né ñun artiste am nañ lolu leen metti ndax ñom ñoo ci gëna ñom ñoo mujjé ñew ñun ñoo nékkon artiste yu maki jangal xalé yi yoon bi jangal leen naka lañuy doxalé wa dëgg neex yalla ñu nekk ci yoon bi nak nekk nekkin bu rafet ñu nekk suñu doom nekk suñu rak xam nga bëgg lu ñuy def Aziz nga xamantene machallah ñepp ko bëggoon man suma koy xool dama koy xool ci kaw parce que machallah da doon fecc ak feeling ak yépp mu am talent machallah liñ naan nak ciat du wess xeyna li ciat la waye yal na ko yalla defal xare ko aljane fi daw sax ndax mënuma sax yeggale di wax ndax fan yi yépp suñu xol neexul ndax li ci xol yi bu wacce ci omi kenn du dox waye ñuy denkat société bi rek ak ndaw yi di leen wax na leen yoonu ndaw du gaaw te ngeen tey xamna lu yalla digle ci jaamam dina ko joxe da ngeen def ne luy lek asgor rek bu len seene na ngeen ngang ngeen teggu ci yoonu siratal mustaqim teggu ci yoonu njub lo xamantene plus tard ci ngay mujj kon jekke ci rek inshallah may denkat ndaw yi ñu gor gorlu bu baax a fonku seeni wajur teggu ci yoonu siratal mustaqim ndax li mom ku ne metti wul rek da la dalul wa metti na ndax man mënuma sax wax bu deug neex yalla ñu bari sax xamna ne fi ñi ñep xamuñu ma ndax ba may feccal Youssou Ndour yag na man ma don danseuse Youssou Ndour avant pa Moussa di ñew wa bercy yep man ma ko def wa legui nak dernière génération bi xamna duñ ma mëna ni nak yoy ndax man sama yitté bari wul ak sama génn bari wul motax da bama génné ci art bi génn na ci way damay dundu art ci sama yaram la nek wa ma bëgg Aziz Dabala nak ci sama biir xol kon ki nga xamantene mo yobbu Aziz Dabala dafa melni ñun ñepp la yobbu wa mënuma yeggale nak xalé bi yarna ko yalla yeram massa muy nekkon danseuse ci Youssou Ndour tay mu ñew en tant que yaay waye ñew en tant que sœur bu mu saw bi deug len kaay bi ñu ko rafet waaw jërëjëf yalla yalla fay xari aljana julit la won ci doon julit legi yakarna ni ñu ciy dox muy genn aduna Aziz ak xale bi nga xamne modi wali lima waxon nak ci ndjel ben wax lay wax ba legi nanu sant yalla ñaanal ñi nga xamne ñu moy ñi dem ndax lolu moy l'essentiel ñewnu nak pour détail dañu ñew and ak ñi nga xamne ñom la Aziz bokkolon di deggu ci walu bi di moy walu fecc tay ñom ñu amul len nakar ñew di fessel sen ndjal ci téwaayu pa Moussa Sonko Oumou Sow Ndeygey ay dadada ak ñen ñi nga xamne ñom la andal ba ci Morkumba tay nak ñom ñoo indi seen njaal gi fessel ko ñu dekk leen seen cadre ginnaw bi ñu gisee maire ba pare lan moy tanki Abdou Ndiaye naal waaw anju billahi minash shaitani rajim no ngi leen ni nuyu di leen jox seen waccu way di wax ci turu Pap Moussa bu lu ko waxe rek wax nañ association bi yeb ba ci Ndeygey Oumou Sow Mam Bassine Ndiolé Tall Aïda Dada ak xalé yi nga xamné ñoo nekk suñu ginnaw ak Khadijaw mu bax mi bu ñu doon lim duñ fi juggé Aïssatou Cissé ak xalé yi nga xamni ñoo jël cër bi dello ko Pap Moussa diko jaalé tamit suma mag ndax ki ñi jappalé Aziz ci la bok muy Lay Ananas tay nak dañuy wax ci turu association bi njal moonu finni waye bala ma wax ci njal gi amay wax touti rek lenen de fune lay xew du pikine kasse de day xew ci aduna bi fep ba ci europe bi ba fep yalla mo dogal pikine mo xewle ciow am fi yalla dogal limu dogal ñuy massaw ciono wa ginaaw ray di massa ciono wa pikine ay pikine ay jam dekkunu fi ay agresseur dekkunu fi ay nit ñu bon dekkunu fi man Abdou Aziz Ndiaye diol bu soulijé fi la dekk fi la yéwo di dem fune ci aduna ta kenn yabuma kon kenn yabul wa pikine ñu bayyi lolu xel bu baax waye nak association bi ben cadre rek lañu am tay kenn rek lañuy deglu muy suñu kilifa muy Pap Moussa Sonko ñoo ngi jaalé
wa keur wali ñing koy jalé bu baax ndax xaritu aziz la won parce que boudé da nga juggé bobu lég nit ñi ngi wax chaque jour ngeen gis ku juggé ci dëkk ñew du am fu mu nek nit yërem ko fat ko diko jox lek diko jox mu nan sax mu dem ba mag yalla may ko ay lidiasa ak teranga dotul gisati koku chaque jour nga dimbali nit mu wan la lanen niko bolek aziz dimbal la won rek yalla dogal mu koy wowe sama rak buma bokol nday ak bay mu koy wowe sama mag buma bokol nday ak bay ken munte jiser ken ku dul sun borom nit munte jiser nit lol nan ko xam ku sañon li do am waye da la station bi li len indi moy ndial li len indi moy ñaanal yalla aziz dabala fu mu teud aziz yalla nako yalla xare aljana ci daraje sayidina mohammed amul artiste yep ngi ni buñ doon lim duñ fi jugge xala yaangi ni taxaw ta kune borom keur nga fa nga ne kune kilifa nga fa nga ne bo ba legi nak ñi ngi deg kune di wax da lo bëgg lu ñu wax rek di wax waye ñun ño wara wax li tax nak ñu wara wax moy am lu ñu metti li tax ñu wara wax moy jaalé ko wa station bi moy kuy danseur ngay percussionniste fo meuna nek international bi ñi ngi lay jaalé aziz diko jaalé kumba gawla sek la diva ñi ngi ko koy jaalé ñi ngi koy jaalé kumba gawla sek bu baax ñi ngi ko jaalé lay ananas diko jaalé yousou ndour diko jaalé pape diouf nga xamne magam la ci ñi ko gëna intégrer ci la bok muy pape diouf ñu bari xamuñu ci pape diouf la ñëk jaar diko jaalé djibi fay nga xamne moko gëna jappelé mu dugg ci pape diouf diko jaalé wali sek dafa am sok waye kon day ñew diko jaalé wali sek bu baax ndax wali sek taxaway bi diko jaalé sidi diop diko jaalé artiste nek fi yépp bayiwuñu kenn muy abou tibolo muy cheikh diagne muy babam beng muy tafa muy mustapha ñépp bambali artiste sénégal yépp mais ñu leen xamal ni pape moussa ak ñun ñi li ñu fi indi moy ndial ndial gi ñu fi indi nak suñu yaay lañu jaalé ci diko jaalé suñu bop waye bala ñu ci soru ci ay cadeau dañuy jox oumou saw mu sanni ci ay cadeau ñu sogo ñew ñu jox oumou saw jërëjëf al atien kaw comme yeena ngi gis ki nga xamantene ni modi pape moussa ndey gey ak ki nga xamantene modi oumou saw ak ñeneen ñi aussi ñu ngi ci li nga xamne modi bass bi mu nek metit ci ñom waye mu nek lo xamantene aussi meun nañu ne mbettel la ci sen côté ndax li nga xamantene mom mo dal ci sen kaw xeyna tay bu aziz febaron bañu koy etereul ak yekeuti wala aziz ñu ne aziz febar na febar bo xamanteni ni buñ la né genn na aduna xeyna do ko gëm wala di ngo gëm mais loolu lepp jotul am si ñom li ñu jotta am rek moy kané kay leen dal dinañuy faat ki nga xamanteni modi sen nawle artiste bobu donc loolu motax fi mu nekk ni nénu wuñu fokk mu metti ak lu mu metti ci askanu sénégal yépp waye ci ñom ñi nga xamanteni aussi ñom ño bokkon art bi ak mom ci ñom lay gëna metti donc ñun lañuy def rek dul jaale len waye aussi massaw len bu baakha ci tis bi nga xamantene ni mo dal ci sen kaw ndax kep ku ne tisul rek wala mettiwul rek man nañu ne da nga yorul xol donc ci kaw aziz dabala ñu fatel len rek dal dinañ ci japp 7 personnes yi nga xamne ñom lañu njott wala sax ñom lañu am yaakar kané dañu dal di laalé ci genn ak aduna ki nga xamantene modi aziza dabala ak ki nga xamantene modi wali 7 personnes yoyu nak gannaaw demb dal dañuy jakarlo ki nga xamanteni modi procureur ba daal dinañ len def mandat à dépôt muy Nabouley ak yenen 6 personnes yi nga xamanteni ni dañu wax kan rek dañu njott wala sax dañu njott kané dañu laalé ci genn aduna ki nga xamanteni ni modi wali ak ki nga xamanteni modi aziz dabala donc ni ngeen koy gisé ba légui ci image yi ñu ngi ci 8e jouru ki nga xamantene ni modi aziza dabala mi nga xamantene ni mo daldi genn aduna ak xaritam bobu nga xamne modi wali donc yeena nga gis ñi tok nak ay nawle artistam lañ ay nawle yi nga xamantene ni ñom la bokalon li nga xamantene ni modi art bi donc li bu dalé ci sen kaw duñu def lenn oludul massaw len waye aussi ñew ngir tatane ay témoignages comme kune aziz
nga xam tane Aziz mi dafa daldi bokkon lol wala sax mu ragné won ko lol ci li nga xamanteni modi milier bi donc ak lepp lu meuna am kamuy lu neex kamuy lu metti fo ñu ñew daldi koy taxaw ci li nga xamanteni modi mbir yi nga xamanteni mom mo xew parce que nek na lo xamanteni ni lu doya doy war la donc fi mu nek ni ngeen koy gisee ci li nga xamanteni modi image bi fi mu nek ni doy na war go xamanteni ni ken xamul rek non la meuna demé wa afi mu nek ni ngeen koy gisé ñepp ñu ngi fi muy ñom Ndey Gueye muy ñom Pape Moussa muy ñom Oumou Sow ñom ñepp ñu ngi fi ngir ñew bokk ak famille wu Aziz Dabala li nga xamné modi artiste bi Pape Moussa ngeen di seen nonu mu daldi sengim mu daldi kanamam ngeen ci gis nakar waye kanamam aussi ngeen ci gis li nga xamanteni modi tristesse ndax limay wax rek tay xeyna bu ak ki nga xamanteni modi Aziz febaron bo ñukoy teural ak yëkëti mbir yi bu amé xeyna dina metti mais du metté nonu waye ki nga xamanteni ni ñëpp ñu ci bari naan gis na demb ñi naan dégg na ko demb ñi naan wonama avant mo décédé nga jéki jéki rek ñu né la koku dal dina yéen aduna dafa nek lo xamanteni lu metté la ba tax fu mu nek ni duñu def lu dul massaw waye aussi jaalé ñi nga xamanteni ni modi nawlé art sami nga xamne tay ñoo ñew fi le ci 8e jour bi ngir bokk ak ñi nga xamanteni modi famille bi nakar bi waye bokk ak famille bi li nga xamanteni moy artiste bi nga xamanteni mo dal ci seen kaw aussi waye ñun ñi nga xamanteni ñoo di city aussi duñu def dudul ñew ngir bokk ak ñom li nga xamne mo dal ci seen kaw ndax nek na lo xamanteni ni lu metti la ay ma nek lo xamne sénégalais ñepp ñokoy nakarlu waye sénégalais yep ñoy dundu li nga xamanteni modi artiste bi donc afi mu nek ni yeen nga gis li nga xamanteni modi image legui pap nañu yaatal fi maire dañ koy lalal basam non maire bi mënu tok ni dafa wax ni ko lalal tok ni jaatal lalal ko matla bi mu tok non suuf yap ñu ñew ñom gis nga dañu ñew ngir jaale fi comme liñu wax rek ki nga xamne mom lañuy xaar nek yaayu Aziz Dabala mom lañuy xaar ci base bi ni ngir mo genn ñi nga xamanteni modi ay nawli artiste am ay jaale ko ki nga xamanteni modi domam joju yaay ji nak mën na ni kep ku ko gis rek yeerum ko ndax nga xamne mom mën nañu ne mag la waye nga xamne ki mu ngi dundu li nga xamanteni ni modi nak Lai. Teknik korea ini.